yoo xam ne mbooloo mi ñoo nekk sant ndigal moom jëfe rek la ci ay kilifa boo ànd ak ñoom ñu am nañ la sant boo ko mënee di nga ko jéem loolu mooy sama kàddu ci sa kanam maa ngi doon ngant bu baax ñaan nga jéggale mbooloo mi dan maa waxal ni ma waa kër Baye Gora kon léegi de seen Gora seqal ak yow nga téye ko sàmm ko ñoom tànk yooyu la ñuy dox moo leen fi daan indi at yi yëpp daaw nag bi nga siyaaree fii nga amoon kàddu yoo leen waxoon biñ taxawee ci bunt daara ji rek lan yëg kàddu yooyu ba moo indi mbooroom ren bi ñu ne ndax daaw mbooro benn oto moo ko jóge woon ren bi ñaari oto jóge na fa ak oto bu ndaw Touba daaw maa tableti ñii ñoo ko jóge woon ak maam Thierno mu ñu àndaloon ren ak oto bu fukki place ak ñeent lañ ko jóge lépp waa kër Baye Gora Sall kenn raxu ay doomam ay sëtam ay jërbaatam ay gorom ñoom doomu ñoo ko kon la nga waxan daaw ban génnee rek dañ ko daal di buñ génnee mbooloo mi daal di koy nosaat ci buntu daara bi suñ tubaab dimbali ñu ci ban dox ci dox yoo xam ne ñun sax dañoo yéen xam na ne du suñu ngóore waaye ndimbalu suñ tubaab moo ci dugg ci wax danga ko wax rek ñu génn dox buñ génnee fii la góor yi xalaat ni daayira bi war naa mbooloo mi war naa lu weesu mbooloo mi addi ji ñi ci indi seen bi tamit am nañ ci kat kon fii buñ jugee nan am nuñ tërale ñoo xam ne bu déwénee buñ jugee dina wuute ñu jugee woon rek suñu jarbaat yi ñoo ko xalaat ci fii ban demee ñu daal di ubbi ak groupe waxtaan ci ak seeni kilifa ñu jël Baye Gora ñu def ko muy jëluñu liggéey ñu ko ko mate dama la ci waxam daaw rek sëñ Gora da koo jëlam ci ak njabootam dénk ko sëñ Touba bi mu del si waatee ñun ñëpp gis nañ la taxal mu doon ndax taxawaay bu Baye Gora taxawoon bu ko raw la taxaw Baye Gora ku naqaree wutal woon waaye Baye Gora ñii wuutu na ko ci saay wuutu ko ci bàyyi nit ñi ñëpp nangu nan ni fa Baye Gora tegoon ak tànkam ci liggéey sëñ Touba bi da koo yokk waaye wàññi loolu moom nit ñi ñëpp fii seere na ñu def ko jëriñ ci liggéey ñu ci dox ñu pas-pas woo xamante ni kenn mënu ko jeexal ci nit ñi lu ñuy laaj moo ci jëkk a jox lépp luy def moo ci ji lu xew Touba day dagg ay yitteem ñëw ba ñëpp xamul dëgg dañuy jàpp ne moom daa amul jot waaye sëñ Touba la xam teg ko fa mu ko teg fa mu teg sëñ Touba moom muy moom ñëpp ko ci war a roy ndax lu digal li mën a fekk dafa fa naan yàlla ko dëgg te loolu moom ñii ci loolu lañ ko toog moo tax daayira bi leen diine la liggéey boobu nag moo tax ban ca waxtaanee ñu ni Baye Gora de alxuraan la daan dundee ñu ne ajjuma bi nekk dañ ko wàcc ak kaw bi ñu jugee ci buntu kër bii daaw ba ren ajjuma bi nekk wàcc nañ ko ak kaw boo xam ne kenn rafetlu ñu def ko àddina dimanche bu nekk ñu wàcc jàng ay limu xasida bu tax def ay salaatu ala nabi def ak astaghfirullah def ko àddina ak mbokkam yam fa nekk yëpp suñu borom yokku leen leen maanaam amul benn bis boo xamante ne boobaa léegi maanaam màcc nañ ko ñu defaat ak caisse sociale boo xamante ne mbooloo mi dañ ci jigéen la ni Baye Gora de képp ku mos a njàq ci mbokk ñëw ci moom ci wér dalaan la taxaw ba suñu borom may la wér wala mu def ci rek la jëm ñu daal ni kon loolu war nañ ko fee wuutu ñu daal daal tawal caisse sociale caisse doogee bi ñu ñëw nii am na mbokk moo xamante ne nii dimbali nañ ko ci ndimbal loo xam ne ba ko joxee da koo def ci kër te ditte woonu ko loolu ma nga ko hôpital la continue di faj te loolu taxawaay bii la te jiitu ci am na ñoo xamante ne defal nañ leen ko ay génn waa kër Baye Gora bii kon Mbacke loola doxe bi nga waxoon ni maam dañ ko ci doxu bees ñu jugee daaw rek lañ ci daal tab ñi ñaanal ñaanal doxul woowu yàlla buñ ko fekkal yàlla nañ si borom saxal ba gis bu ne ñu xam ne kat ñun ñi gis nañ ak yokk ci bu ñu te lépp nag ñu ngi koy def ci seen ndigal lañ koy def mbooloo ñii sa mbooloo la seen ñoom ñëpp seen xol dalaa nangu na la xolu Baye Gora nangoo koo ci tudd seen xam sa dootu am sago ñii fan nekk tuut leen def ñenn ñi ñu nga nekk ci ginnaaw daara muy soxna Fatou mi di taawam fa la féete am na ñoo xam ne Thiès lañ nekk am ñoo xam ne Dakar lañ nekk am ñoo xam ne Touba la waaye dañ koy coordonné ba yëpp
day maasaloo ci liggéey ñëpp di ko maase di ko bàyyandoo sasoo mu oyof toy ci ñun ñëpp ca niru na li ñu bëgg mënaguñ ko waaye am na loo xam ne ñu ngi ko tey nag Mbàkke na loolu bu amee ñu ngi koy sant sa jëmm ji ndax lépp yow a bu du woon ak yow lii duñ ko def duñ ko mën ñan bokkal dëkk bee ca amuñu la lii ñuy def xalaatuñu ko mënuñu kon ñun am gin la am moonu may lii ñuy def ba ñëpp ñeenu ci te ñun ñëwuñu kenn kon Mbàkke ñu ngi lay sant la ñaanal suñu borom yàggal la fa taxawaay bi nga taxaw waa kër Baay Góor bi ci saay ak ci baati ñun xam nañ ko ak fi mënu teg bisu tey jii du bis booy baaxoo ubbi daara ji kenn fekk ci kenn ki ñu nga beral ñu ko kon lii ñu xam nañ lu rëy la Mbàkke fan nu teg moo tax nga defal ñu lii kon ñun ñii xam nañ fan nu teg ñuy ñaan yàlla mu yàggal la fa ba liggéey sëñ Tuubaa bi ñu ko bëggee nga defe ko ni ngeen soobee te saa boo gestoo Mbàkke gis na ñu ànd ak yow waa kër Baay Góor saa boo gestoo na nga gis ci sa bopp ñu ànd ak yow liggéey bi ndax loolu rek ci la ñu namputal ñun wóoruñu woon kenn ku Sëriñ Tuubaa ñun tam gisuñu kenn ku Sëriñ Tuubaa te sa jëmm ji moom lañ jàmmi jëmmi Sëriñ Tuubaa ci moom nattalewu ko ñun ñëpp kon nag ñii Mbàkke ñaanal leen ay borom yi yéene yu rëy leen liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñoom jàng liggéey jaamu yàlla nekkuñu ci leneen kon boo leen ñaanalee ban am ay xéewal dinañ ko defaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi